yaa ngi dox jamay kii dama ko kii jàmbaar la kii gaynde la kii mooy kan kii ñëpp a ko xam xaw fàttali ma mooy kan kii mooy borom lamb ji mooy borom lamb li simple mooy borom bëre dóor ndeysaan waaw mu ngi nii kii mooy nooy amateur la fépp lay dem ci àdduna ngir lamb ndeysaan mais soxna si xam naa la maa la raw la Lion ka ñaa la gis waaw maa ngi ni kañ la ñu ngi gis Jurbel ba léegi yaa may daw de waaye man maa ngi fi mais dama laa namm sa waxtaan laa namm waaw maa ngi nii ragal mais la Lion lii c'est une première de ñu teg fi 10 millions entrée libre et gratuit yow mos nga ko fekkee wala non mosuma kaa fekk c'est la première fois ñan ñoo fi mos a teg di mise 10 millions d'abord Jax def na ko fi Linde Nicolas def na ko fi Fallou Ndiaye def na fi 5 millions defaat 5 millions mën nañu 10 millions mais ren saison bi daal la doon tijji ba tëj te duñ gis 10 millions dëgg la yàlla def Doro Gueye ñëw ak doole waaw ñëw daal di def structure bu bees muy xippil xool mu ni social rek moo ko ñor dëgg la mu ñëw na def ko si li nga xam ne mooy suñu cosaan ak suñu aada ndax ko xam culture bi nga xam ne moom lañ moom te jéggaani ko muy sport bi ñu moom lamb la muy lutte simple tey bu ñëwee def ko nii jël yaa ndey faatu Adama Jali Momo Ngom fils de Babou Mbayang Loum séeri Papa Sène xam nga ñu daal di koy def drapeau de la paix jàmm lañ woote ñu def ko si fair play te xam ko xam lutte simple xam ni jàmm la ak salaam ndax boo duggee si àll bi doo fa gis sama mbokk yi ndax dinañ tëgg lamb ba mu jeex doo gis semi doo gis gendarme lépp dañ koy def si fair play ñu def ko si fulla ak fayda ñëpp dund si culture bi feeñ gars yi bëre que le meilleur gagne ak lu mu bari ñaare yi génn dem final te kenn moo koy yóbbu tey sa favori fii tey kan la non poids lourd yi duggaguñ mais raw gàdd yi ay naataango lañu gisuma si favori poids léger bi tamit li si des 8 mbër la gisuma si favori ndax ku mel ni monument Ndiandang fi Ama bu Ngunjaan Ama bu Yaraax ku mel ni nuñ koy xee sax Malam Ñaani numéro 2 Alizé bu Ndaayaan Ngóor Ñaax champion bi ndaanaan la biin na géew bi te fan yii yëpp mu ngi regroupement nekk biir arène nationale kon dama naan bis bi dina ala doome dina neex yaa ma gën a xam te gars yi séq tamit xippil xool ku si mel ni góorandooy mu nekk président des amateurs lutte avec frappe ñëw woo ñi nga xam ne ñooy yëngu si simple lu si mel ni ay Ablaye Diop ñoom góorgóorlu ñoom Adama Diouf mu ànd ak ñoom si liggéey bi ñoom Abdou Waxal ñoom Doudou Faye am nga loolu rek wane na ni ñun ñoo bokk lépp te lamb day boole du xaajale kon nañ ko defar muy rafet ñu xoolaat tamit yenn anam yi ñu koy defee ndax lii nee naa ko fi ñu ko defee tamit nii bu doon loo xam ne kuy dugal xaalisam la tamit nañ xool nuñ ko defaatee ndax fi ne nii ndox mi day wàcc xam nga mbër yu bari dañuy añ ngem waaye xam naa ne 5 millions yi leen Malick annoncé dem dinañ gis mbër ba tiit mais dina neex dina saf démb da doon taw premier jour bi mais poids léger yi 64 la woon raw gaadu 64 dem nañ bu nekk des 8 sës mais léegi poids léger poids lourd tey tamit nee 64 la ñuy bind bu dee ñëpp wàcc si nañ dinañ gis bëre dinañ gis ambiance te démb gis ngeen ordinateur wàcce na def lancement def benn démonstration boo xam woon ci ayib ñëpp daal di si kontaan am nga rajaxee ngi noonu jugee ba njoos man gars yi daal xale yi ñu ngi fi daal di wane seen bopp loo si mun di dégg li simple moo raw yan difficulté ren lutte simple est-ce que dox na ren dox na kay dox na xam nga tey biñ ne dañuy waaj Tabaski la lutte simple taxaw si côté Dakar ndax lan coow li amoon si dëkk bi di ñaan yàlla na yàlla dolli jàmm ndax Sénégal ko xam ni réewum teraanga la réewum jàmm la mais boo xoolee si àll bi heure boobu bi Dakar tëggulee Joal a ngi tëgg Palmarin ngi tëgg Kawoon a ngi tëgg Maka Kawoon a ngi tëgg Lincoo woote na fi le 24 juin ñuy waajal Tabaski Sall Ngaari woote na fi ancien gloire Joal Fadiouth woote nañ fi madame le maire Joal woote na fi Palmarin Ngalu woote nañ fi dem nañ fi Betenti dem fi Ñoojoor 2 fois te kon lamb àll bi ñu ngi dox kon Dakar moo taxawoon te li fi nekkoon la dañuy ñaan yàlla comme ni mu ne tekki nii bañ delluwaat si événement yi yàlla na gën ni tekk noonu ñu doon dem si jàmm ak salaam boobu élection yi ñëwee tamit kenn ku nekk nga am sa carte nga dem woteel ko la neex bañ a indi benn histoire ndax jàmm la ñu xam daal. mais laal yoon ko li ngay wax yëpp da nga toog di ko seetaan yow da ngay toog. waaw dëkk yi ma la limal yëpp dem naa fa. da ngay toog ni di ko seetaan. boo bëggee dégg-dëgg. waaw damaa topp lamb bañ ñu suba la Tabaski ma ñibbi si ñu Tabaski ba sa ëllëg sa. ma demaat. dem naa Fatick dem fi Bawut dem Fambine maye barki démb la jeex te fii bu jeexee dañuy tàllal wutiwaat Palmarin ñun lamb simple rek lañu topp boo ñu gisul Dakar rek xamal ni bii moo fi am te bii moomuñu ko bii rek tempo rek kan mooy meilleur lutteur lutte simple non instant yi
saison bi mu tijjee ordinateur moo ko téewoon. waaw bi ko ordi téewee si diggante bi. Ibou Ndiaye ñëw jëlee ko fi. waaw Ibou Ndiaye ñëw si diggante bi Ngagne Sène ñëw jëlaat. waaw si diggante bi Doudou Sané ñëw. si diggante bi Toubacouta ñëwaat. ñu dem après Korité. Ngagne Sène ñëwaat rampé. ak li nga xam mooy 9 drapeaux yi tegaloo. keroog Pont Sarène Toubacouta ñëw jëlee ko fa ni ko man maay buur. mais lamb la. kenn mënu kenn. ki yàlla jàppalee fi ne te ñoom ñëpp ñoo bokk sëriñ. waaye nañ fexe am ñaanu waajur yi. ndax ku am ñaanu waajur yaa raw. yow yaa ngi si ñaata journée ren. non mënu ma kaa compter. non. grand nuyu naa la grand la ngay wax si la Lion. La Lion. waaw kii borom baax la de. ndeysaan. wallaay sama xarit la. jigéen bu mun góor. wallaay man sax moomu man. bu baax sax. ndeysaan. kii li ma la wax ci moom. lépp lu ma la wax ne dafa des. ndeysaan. waaw kii mooy suñu yaakaar ci lamb. ndeysaan. lamb simple lay topp fu ne. ak lu ne. da koy def ci lamb. ndeysaan. xam nañ loolu. ñun ñi nekk ci ginnaaw ak ñi ñu ko xam. waaw gis nga. bilaay borom baax la bu baax. te mu ngi liggéey mu ngi liggéey. Ibo mënu maa wax ba bàyyi tamit am loo xam duma ko lancé. mooy lan. muy coow li fi amoon fan yi erreur dafa am si benn erreur bu am muy président ak lamb Sénégal. muy suñu président muy Alfali. yàlla def caabi féete ko ginnaaw si problème yi fi amoon fan yi. te erreur lañ ko jàppee ndax ku ko xam-xam ko ak lutte simple. te buñ demee bay delloowaat xel si lutte simple. moom moo tax ndax man La Lion man moo ma formé dugal ma si lutte simple ba fu nekk ma ci dem si àdduna. tey mu liggéey ba ñëw Ndakaaru la liggéeyee ñibbi si toog këram ñu ñëw fekk ko fa jàpp ko yóbbu ko si kaso bi mu def fa 2 mois instant yi jabaram toog di ko xaar ay doomam toog di ko xaar te liñ ko jàppee tey jii liñ ko sosal laay wax sax nekkul loo xam lu mu def waaye dañuy ñaan si autorité yi nga xam ñoo nekk si kaw rawatina maire campement ngi ko wax muy Pape Sonko Diouf maire Mbour Cheikh Issa Sall maire Malicounda muy Maguette Sène maire Saly muy Ousmane Gueye ba Jaajaay ki nga xam mooy Omar Youm ñu ngi leen di tekk loxo di leen ñaan ni leen doomu Petite Côte la te lamb fu mu toll tey muy lutte simple Alfali joué na ci kon ñu ngi ñaan ñu fexe ñu génnee ko fa mu nekk ndax fa mu nekk du këram te tamit nekkul loo xam ne nii lu mu mérito la wala lu mu def la bu doon moo ko def sax ñu ni moo ko def mais nekkul loo xam lu mu def la ndax ku ko xam si lamb ko xamee kenn xamee ko politique politiqueul tey politiqueul suba mais erreur la coow li bari woon na diw fii la far diw fee la far ñu jàpp leen yóbbu leen si kaso bi 2 mois mu nekk fa la tëbaskee jabootam toog di ko xaar ñu ngi lancé appel bu baax di ko ñaan autorités yi si kaw rawatina président de la république sargal Macky Sall la ñu woote drapeau de la paix muy lii ñu organisé tey buñu demee ba bàyyi si xel laa la wax de ku nekk di ko tëgg fu ne moom la ndax at mu jot day xool mbër yi nga xam ne ñoo ëpp drapeau mu leen di décorer ren nag malheureusement comme que mu ngi si kaso bi nag mbër yi dinañ xaar man sax du ma fi topp ban mbër moo ëpp drapeau ak naan ku raw si raw gàddu yeeg ku raw si poids léger baak poussière baak poids lourd du ma ko topp ak la robe de mariée kañ nga koy sol non léegi ak ki la koy solal man lamb laa marié l'instant yi non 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 mu lamb laa marié l'instant yi lamb laa marié robe la mariée ba mu weex tàll léegi yàgg po bi lu jot yomb baxandu sànni ko lu jot yomb mais may ñu si loolu kañ la non loolu lu jot yomb xam nga dañ ne ku sa bidiw fànq rek nga daal di dem mais yaa ngi léewatoo non instant yi lamb laay léewtoo yaa ngi caxabal non jaxabalu ma defuma dara sama yaay dama yónni yàkkamte ma te yaakaarul ku dul man turé ma ku ma awa seeg Fagay Ndiaye su may guddee si àll wala may fajaru wala lu may munti def léeg-léeg nit gis ma fii xeeb ma mais ku dem ba fekk ma fa ma dëkk doo ma yab te doo ma xeebit lu tax ñu lay xeeb ndax dañ lay gis ngay xaabari di xuutari ñu ni moo jigéen la xool ko li muy def mu mel ni góor nangam di la sànni ay traak mais man lu ma am ak lu ma wut ak lu ma fi am suma yaay xam na li may def man li may def nii sama yaay xam na ko sama maam Kiné Ndiaye xam na ko doxuma si daray caaxaan te ñaan ma yàlla dox fekk maa ngi ànd ak sama xel ginnaaw yàlla yonente Serigne Touba sama liggéeyu ndey Sëñ Fallou laa yaakaar Alaaji Fallou mais baa ngi wax non talaguma ko yaay damaa yónni yàkkamti ma Iba bàyyi ma boo ma gisee di ma tànc fu mu toll nii yaay bëgg na gis sëtam sët yi bari nañ rakk yi am nañ ay njaboot yàlla na ñëpp barkeel lu jot yomb mais bu boobaa naa ko yëg man ngay ma exclusivité bi incha allah ñëpp ko yëg fekkee de nee na buñ koy jox guro di ko yóbbu si jàkka ja di ñaan man la koy njëkk a wax si Iba Kane TV yaa ko teewee de waaw séedé naa ko yàlla na la ko yàlla may amiin man la koy ñaanal Sëñ Fall tamit maa ngi la koy ñaanal man mi nekk ak yow nekk sa grand frère xam naa yaay kan musuma la xeeb dama la ko la jox cër laa parce que xam naa fi nga teg sa tànk benn góor benn journaliste yabu la continuer si yoon boobu incha allah ba bu jour bi ñu lay takku saanal jour boobu maa ngi la koy ñaanal si barke sëñ Babacar yàlla na la ko yàlla may jaajëf amiin jërëjëf jërëjëf kontaan naa merci grand merci